ñëw nañu fii nag ci école Tafsir Demba Sall xool nañu ni daal tout est calme coow amul soit amul bien que sax am na ñu taxaw ci mbedd mi boo ñëwee ñu génne seen i kii di la woon mais ça ne nous concerne pas parce que ñun li ñuy bëgg mooy ci biir école bi. li ci tegu mooy am na ci école yu bari yoo xam ne seen i enveloppe dafa manqué ñu ngi koy kaas mais am na gis naa nag aussi école yoo xam ne indi laata nañ leen ay enveloppe mais li ci gën a doy waar mooy ñaari bureau de vote yi ñu créé. muy zone Sonatel ak Guy Mouride parce que Mbour 18 centres de vote rek la woon ñu def ci 20 centres de vote man am yokk nañ ci ñaar mais bi ñu ko yokkee dafa am li ñi ñuy jëlee ay Mbour séeréer am ñi ñuy jëlee ay Guy Mouride war leen a yóbbu zone Sonatel yëguñu ko gisuñu fuñ ko affiché fekkewuñu ko ñooñu da nga ñuy rang yor seen carte jëkk yi rang ba àgg ñoo la sa tur nekku fi nga wàññee ko dem zone Sonatel ñoo la sa tur nekkul fii ñoo leen dem ndax jëli ngeen seen i carte fële ñoo leen arrêté nañ ko démb à minuit koo xam nag jàngoo yor sab carte xamoo fu ñu affiché ak fu ñu affiché wul nga ñëw taxaw war a voté ñoo la sa tur nekk fi vraiment loolu jaaxal nañu parce que ñun am na loo xam ne constaté nañ ko wut nañ ci huissier parce que y a 3556 nouveaux inscrits bi ñu indi carte yi on a amené 6200 cartes kooku tamit ñu ngi ciy veillé bu baax wut nañ ci huissier mu constaté ko mais ñu ngi ciy xool parce que carte yooyu nga xam ne ñu nga fa waruñoo bouger foofu ñu ngi ciy veille bu baax am nañ suñu nit di koy contrôler parce que loolu aussi su fekkee ne génn nañ fa rek ça pose problème et puis ñi nga xam ni comme wax naa ko léegi ñi nga xam ni ñoom ñu ngi voté yàgg a voté pendant des années ñu ñëw ba foofu léegi seen kii baaxul loolu moom day indi problème te loolu aussi rafetlu wuñu ko ñaaw na ndax un citoyen nga privé ko de vote parce que transféré nga ko te yëgu ko kooku tamit baaxul mais de toute façon on a constaté et on va suivre ça. man li ci gisuma fu ñu ko affiché entre nous gisuma fu ñu ko affiché mais daal wax nañu ko da ngeen jëm jëli préfecture ngeen changé seen kii mais ñun gisuñu ko vraiment man personnellement gisuma ko am nañ benn mandataire wax laaj naa ko mu ne ma non gaañi dañoo dem Mbour séeréer école Mbour séeréer ne dañuy def benn kii itinérant pour wax nit ñi nañ ñëw jël seen i carte loolu moom def nañ ko mais carte yi ñu ko jël moo bariwul ñi retiré seen i carte moo bariwul et puis xam nga ku toog yor sa carte tëdd sa kër yaakaar ni lépp normal na nga dem bay voté ñoo la sa tur nekku fi te nga yor sa carte waroon na laa mën a permettre nga voté parce que bu sa tur nekkul fii nekkul fële ñu ne la doo voté kooku c'est privé da nga ñàkk waa ji ki war a voté nga ne ko doo voté te kooku citoyen bu nekk am nga droit voté te loolu moom vraiment lu ñu war a di corriger la quoi.